auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. Masamba Tuurem Abdulaat wuutal sa ya duurey ñëwaat ñi seeni xol dëkkee xumaat ba tàbbi ci lëndëm gu tar. Masamba Tuurem Abdulaat wuutal sa ya duurey ñëwaat ñi seeni xol dëkkee xumaat ba tàbbi ci lëndëm gu tar. coxor dafay lakk lu baax, coxor dafay xañ nit lu baax, ku bañ xadim fooy xala njaax. mayam yi àddina la wër boo nee jalañ fa waa asi gis fay mayam ni kuy rusi. ji jongama ku koy fase sam xel matul doonoo ku wér boo nee jalañ fa Amérique gis fay mayam ñépp di bég. xam na fa bis bu rëy ta mag gii dunda gën dundu xudar boo nee jalañ fa waa Europe gis fay mayam ni ay garab. ji jëmmuwaay ku koy xalab loo man di wax mu dooni nar. bisam bi yàllaa ko may lu tuut la kat ci lim ko fay. looy man di gis lum rëy rëy la des sa ëpp yooya far. te lay ñëwit ca sun kanam mooy xàpp lii ba jëm kanam. yàllaa ko def njiitul xajam nongub dogal moo gën di mer. ndax lam defal borom xaras moo tax mbiram ca kaw xaras. billaay mbaaram du naay du rës këram gi mooy xayrul basar. rijaal ya ñoo nga wër këram ku toog ca ker ka gis jëmam. yónneen ba wër koog waa këram muy gaayatee woon fa badar. kii ku ko bañ fooy xala jëm foo man di ne gis fay mbiram. mbañeel gi daf lay jox lëndëm foo man di ne dëkkew naqar. tee nga na nongul ahmadu tee ngeen a nongul ahmadu tee ngeen a nongul ahmadu ndax seeni fan dal di gudd. ku xollam féex fanam gudd ba mucc it ci bépp lor. tee ngeen a nongul ahmadu ndax seeni fan dal di gudd. ku xollam féex fanam gudd ba mucc it ci bépp lor. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim.